الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مبوك جلتي نيولان كوي دفالي ñewat nañu ngir wétalé konté ak yeen ci wéru koor gi. Ginaaw biñu leen nuyo ci seen tour ak seen sante, tay ñu bëgg waxtaanaat ci lu tambalé won nañu ko, muy bës yi ñu sopp ku ci woor ci at mi. Tuddoon nañu bësu Arafa, moy bes bi hujjaji di taxaw ci pako Arafa. Sop nañu ki nga xamanteni demul aji mu wor bes boba. Bok na ci itam al ashrul awwal min dhil hijja, fukki fan yi jekk ci wéru dhil hijja. Sop nañu ku ci wor ngir waxu yunus bi sallallahu alayhi wa sallam bimu wax ne ma min ayyamil amal ahabbu ila allah azza wa jalla min hadhihi al ayyam. Mune amul ben bes bu gënal yalla, bu uppal yalla ngeneel bes yi muy fukki fan yi jëk ci li ñuy wax wéru dhil hijja, yani al ashr al awwal min dhil hijja. Qalu ñu ne ko ya rasul allah wala al jihad. Ñu ne ko yonent bi même jihad sax wor ashrul awwali ñoko gën. Yonent bi tontu ne walal jihad, même jihad ci yoonu yalla ashrul awwal ñom ñu gën. Mu gënne nak exception mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne len sauf julit bo xamanteni gën na ngir jihad, gën ak alalam, gën ak bakanam, te delu siwu ca ak dara. Manam alal ba dem na ca yoonu yalla, bakan batam rot na ca yoonu yalla, koku day dara gënuko. Ñu ñëwaat shahrul muharram, wéru al muharram wor ca sopp nañu ko ci julit bi lol li qawlihi alayhi salatu wassalam ngir waxu yonent bi mu waxon indama su'ila bagn ko laje ayu siyami afdalu ba'da ramadan. Yonent bi dañu ko lajon ni ban koor mo gën ginaaw wéru koor, ayu siyami afdal ba'da ramadan. Qala shahrullah alladhi tad'unahu almuharram. Mune bi gën dal moy wéru yalla bi ngeen di woyé al muharram, wor ci amul benn koor bu ci dakk. Al ayyamul bid, wor ci tam sopp nañu ko ci at mi min kulli shahrin ci wér wu nekk. Wa hiya ayyamul bid boko degge moy athalithata athara warabi'ata ashara walkhamisata ashara. Manam wer wu nek fukki fan ya ñett, fukki fan ya ñent, fukki fan ya jiroom, wor ci nenañu sop nañu ko baxna lol. Degeelalako hadith yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam
bi ñu jël ci Abu Dharr neena amara rasulullah yunent yalla muhammad diglina sallallahu alayhi wa sallam an nasuma min ash-shahri ñuy am habitude di wor ci wer wi thalathata ayamin ñetti fan yi ñuy woy ayyamul bid moy 13 14 ak 15 yonent bi neena wahiya kasiyamud dahri mu ngi melni ku wor jamanom yeb kiko solo moy nasa'i wa sahhahu ibn majah wo koku wëral be legi be siñu sop ku ci wor ci atmi yawmul isnaini besu altine wa yawmul khamis ak besu al khamis lima ruwiya anhu liñu solo ci yunus sallallahu alayhi wasallam kana aktharu ma yasumu yawmal isnaini wa yawmul khamis nenañu yunus bi sallallahu alayhi wasallam li gënon beuri ci besi muy wor moy besu altine ak besu al khamis fa su'ila an dhalika ñu laaj ko lan motax muy taamu di wor besu altine ak besu aljuma yonent bi tontune innal a'mala naka jefu doomu adamay tu'radu def len di garal dañ len di woné kul yawma ithnaini wa khamis bepp besu altine ak besu aljuma jeufi semaine bi yep dañu koy garal yalla ya ca bax ya ca ñaaw dañ koy garal yalla subhanahu wa ta'ala fayaghfiru Allah likulli muslimin bu ko defé ci barke wer wi yalla jéggel bép julit aw likulli mu'minin jéggel bép aji gëm waye amna ñan ci né dal duñ leen jéggel illa al mutahajirin demu dess ñaar ño xamanteni daño tongo be dootu ñu tudante fardi nono ñoñu duñu bénéficierou ci mbalu yalla buñ ko garalé jëfu jaami ci bisu altine wala bisu alkhamis duñu bénéficier ci grâce yalla ci wéru koor wu tedd wi kon nono bañante xiro ngaayo nañu xamne yoyu bok na ci kira yi nga xamanteni dañuy dox suñu digënté ak suñu borom dañuy dox suñu digënté ak buntu aljanna yi dañuy bijil meru yalla subhanahu wa ta'ala illa al mutahajirin yaqulu akhirahu akhzahuma bu ko defé nak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñaanal ñooñu yalla yejjelen gatchel len ndax nono baxul khiro baxul ngaayo baxul rawatina ci suñu wéru koor gi siyam yawm wa iftar yawm bok na ci orin yi nga xamanteni sop nañu ko wor bes dog bes koku moy buñu wéro ci waxu yonent bi moy koru yonent yalla daouda alayhi salatu wassalam siyam yawm wa iftar yawm moy koru yonent daouda alayhi salatu wassalam bok na ci am koor yi ñu sopp moy siyamul a'zab wa xambaane wi nga xamanteni tollu na ci digi dolem waye yalla jox ko xewal pour mu meuna tak jabar bu ko defé yonent bi jox nako conseil nenako del wor man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj nena waxambaane ku ci am moyen pour wut jabar nena wutal falyatazawwaj na wut jabar
waye neena bu ko munul neena na wor na saxo di wor ndax koku mo koy dimbali ngir mu sajj beutam bedu xol lu yalla haramal te koku mo gëna wor ngir mu ar payam kon wor wëru koor wala nga wor yenen bes ci dul wëru koor njeriñam ken munu ko nat ken munu ko nat bu ko defé wa hunaka ayyamun yukrahu sawmu fihi amna yenen bes yi nga xamanteni tam sib nañu ku ci wor way dinañ ci ñew benen jëm jamono bu ko defé nak kon nañu mané sama waxtu fi la yem ñu yemaat fa lu ci rafet ci yalla la waye lu ci ñaaw ci man mi la jambu doyadi in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.